jërëjëf dañuy sant yàlla julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ñu may kattan ak dal ak xel ñu ñëw voté tey di dimanche 17 novembre 2024 fii si école 5 si Kaffrine di sant bu baax nag parce que gis nañ ne organisation bi daal yëpp yemb na les autorités administratives jël nañ seen matukaay yëpp lépp taxaw na nit ñaa ngi voté si jàmm man yàlla def na voté naa si jàmm. maa ngi doon waaj a ñibbi mais macha allah nit ñaa ngi ñëw ñi ngi ñaan rek képp ku voté rek nga ñibbiwaat si jàmm mën a may ñi nga xam ne voté gi ñu ñëw aussi def seen devoir de citoyen et devoir civique sant yàlla bu baax aussi parce que Sénégal ñëpp xam nañ ne réewu démocratie la niñ ko defee woon élection yëpp passé rawatina élection présidentielle bi passé bu mars 2024 foog naa ne noonu lay amaatee danañ ko voté si jàmm ñibbi si jàmm réew mi dal ñu mën a am si jàmm ki war a gagné liste bu war a gagné. li jaaxaluñu parce que le matin moom xam nga ni ñuy gën a avancé taux bi di gën a yokk c'est vrai dans un passé récent j'étais préfet de département organisé naa ay élections yu bëree bëri à Nioro à Saraya à Kolda et cetera donc am na ay bureau témoin am na ay centre témoin te fii si Kaffrine Diamaguène centre témoin la. Donc un centre qui fait plus de 16 bureaux de vote donc wax dëgg yàlla mën nañu wax na si centre yi gën a rëy la si commune Kaffrine ak si département Kaffrine donc foog nañ ne côté midi 14h ba 16h nit ñi danañ gën a yokk parce que am na ñoo xam ne jotuñoo ñëw si suba gi jeunes yi ñoom gis nañ leen ak yenn paa ak maire yi demoon jàkk si fajar gi ñëw mais foog nañ ne li ëpp solo ay côté 14h 15h jëm 16h la ñuy génn donc am nañ bu baax daal njort ne. Taux de participation bi dana yokk mais damay lancer un message ne ku voté ba pare demal nga ñibbi nga toog sa kër xaar résultat yi parce que loolu moo ëpp solo ñu bañ a xuloo bañ a ŋaayoo bañ a sànnante dara benn trac mais ñu fiy gisee am na ci attroupement yoo xam ne mi ngi am si alentour centre de vote bi donc rafetlu wuñu ko donc nañ dem suñ kër comme voté nañ ba pare ñu xaar résultat yi si jàmm ak salaam.